wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéene kaay xëyandoo ak foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar ni ki démb naka soppeeku nag toolu xare dëgg diggante étudiants yi ak takk der yi yéene kaay bi ne naka waa CS ndax ñoom itam ñoo ngi soobu ci ab grève yéene kaay bi ne ab rentrée boo xamante ne ci pression dëgg moo ci dal dee laxasum docteur Abdourahmane Diouf moo ngay rassuré naka CS ba noppi nag ne dana publier lépp luy décret naka bi ñeel nag wàllum retraite ak enseignant chercheurs yi naka yéene kaay bi ne moom itam moo ngay annoncé di xam ne naka bourse yi moom daanu ko tàmbalee fay fii ak ñaari semaine moom Abdourahmane Diouf noonee la dalalee xelu étudiants yi ak ñi nga xamante ni si moo di waa CS yéene kaay bi di l'info ne booba jamono naka état généraux du transport nag yéene kaay bi ne fi mu toll nii président Bassirou Diomaye Faye fixé na les priorités la ma bëgg rek mooy transport yoo xamante ni dina mutu ayib te dootul am benn jafe-jafe ay tali yu bees ay oto yu bees ak responsabilité yoo xamante ni si dina lalu ci chauffeur si moo tax rek yéene kaay bi ne fi mu toll nii faaw ñu deltuwaat ginnaaw woo na ci ñi nga xamante ni si ñoo yëngatu ci wàllum transport ngir ñoom ñëpp nag ñu taxaw ceek nag fexe ba transport boobee bañ a am benn ko jafe-jafe l'info yéene kaay ne na fi mu toll nii nag mbir maa ngay xëy naka ci élection yi de ndax Sonko ak Déthié Fall ni ki démb gisee nañu joxante nañ loxo moom Déthié Fall booba ne lu ci am naka ci ndaje moomee nag dina addu ni ki àllarba ji na jàkkaarloo presse bi naka leeral ci nu mu gën a bëri Déthié Fall mbaalu da ngay trahir de boobee jamono Bougane Gueye Dany ni ki fanweeri fan ci weeru octobre naka lañ koy àtte yéene kaay bi ne moom naka nuux nañ ko naka ca mandat de dépôt gannaaw bi nga xamante ne si naka jàpp nañ ne dafa del de teg war ma naka ñi nga xamante ne dañ doon liggéey di tàkk der yi moom naka Bougane ni ki 30 octobre bi nag la mbiram di leer Bougane Gueye Dany moomee yóbbu nañ ko ca prison bu Tamba de waaye lu mu ci doon lu naka Sall ngaar yi moo ngay waajal li nga xamante ni si moo di campagne bi moom Macky Sall boobee annulé li nga xamante ni si moo di ay déplacement am li nga bëgg naka mooy dal dee débattre li nga xamante ni si moo di campagne Walf Quotidien dee na Macky Sall ak ki nga xamante ni si moo di Karim Meïssa Wade kii ca Maroc kese des ca Qatar Macky ak ay opposants yoo xamante ni si lépp nag ci téléphone bi lañ ko dal dee teg ndax moom danañ ñëw am déet lu mu si doon lu naka fintoon yi ñoo ngi leen di xaarandi débat bi nga xamante ni si Ousmane Sonko woo na ci Amadou Ba ngir ñu gën koo leeral nag débat askan woo xamante ni ñëpp a ciy gis seen bopp Walf TV ne pare na ngir organiser ay joute verbale ngir dalal rek ñaar ñooñu su ko defee nag ñu mën a leeral askan wi ci lépp li nga xamante ni si ñoo ngi koy tuumalaate le quotidien yéene kaay ne attaque contre le pouvoir moom Amadou Ba yéeg na ci ring bi nee nag moom amul benn rapport boo xamante ni mës na koo épinglé vision 2050 bi nga xamante ni si Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye teg nañ ko Amadou Ba nee na loolee moom du yóbbu Sénégal benn développement tribune yéene kaay ne Bougane ci en prison un coup dur pour la démocratie sénégalaise ndax jàpp na fi mu toll nii démocratie sénégalaise nag salfaañ nañ ko dëggantaan Barthélémy Dias ci biir yéene kaay bi nee na Bougane Gueye Dany ab otage nag ci régime bi fi ne Mimi sax la ko tuddee ndax jàpp na ne nag ñoom mënuñu dañoo dal dee télé ndax Bougane moom it dafay déranger Thierno Bocoum nee na naka fi mu toll nii à la tête de ce pays ñoo xamante ni si ay ragal lañu ay tapet lañu ba noppi nag mënuñu dañoo télé yéene kaay bi ne fanweeri fan nag la mbiri Bougane dañ lee reer ndax ci lañ koy àtte boo xam day desandi kaso wala dañ koy bàyyi le public yéene kaay dikkaat ci audience bi nga xamante ni si Déthié Fall am na ko ca primature ba foofee ca Ousmane Sonko Barthélémy Dias ak ki ñu ñam trahi Déthié Fall brise le silence pour son avenir politique moom nag ñoo ngi koy déglu ndax leader parti boobee dal na ab bal nag dal di koy dóor ci tànkam de ndax ñoo ngi njort ne mën na jógee ci fa mu nekkoon ci coalition bi fekk nag coalition bu Ousmane Sonko ngi élection yi dal dee jëm yéene kaay bi ne fi mu toll nii Cheikh Tidiane Youm au suivant laaj la boo xamante ni yéene kaay bi xëy na koo laaj ñu wax ci jéey ji nga xamante ni moo am ca Sédhiou ab professeur mathématique moom nag moo fa dal dee xaru faatu ñàkk bakkanam révélation yéene kaay la mu xëy révélante sax ci mbirum ONAS ki nga xamante ni moo fi nekkoon na DG Cheikh Dieng moom nag convoqué waat nañu ni ki tey ji ci talaata ji war a wuyu ji yoon nag mbir moomee nag ba léegi li si lënam dara leeragut ci ñu war koo leeral mbiru Aziz Dabala ak Waly Gano moomee nag seeni mbir moomee dal na yeewaatee quotidien yi ki nga xamante ni si moom it Nabou Leye ñu jàpp ne nag dafa bokk ci ñi nga xamante ni si ñoo faat boobee Aziz Dabala yéene kaay bi Nabou Leye déposé na ab demande de liberté provisoire la mu bëgg rek moo di dal de amagum aafiya nga ni lan la mu wax nag nee na bu ñu sukkandikoo ci ay kàddum amul benn élément boo xamante ne si nit mën na see teg loxo loo xamante ne si da koy dugal waaye itam amul preuve ndax jàpp na ne fi mu toll erreur des enquêteurs moo daal di am ci bornage téléphone ci jamono ji nga xamante ne si ñoo ngi koy amal nee nag dañoo jaawale diggante 12h ak minuit tey Sénégal chaque jour ak kaa yu bees ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg